أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw nuyoo bi noo ngi leen di siyaar di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal leen jàmm te defal ñu ko yóbbulu bis bi tey dañ koy jëme ci yi nga xam ne dagan na ci ko woor ginnaaw ban indee faratay koor ak sunnay koor ak yi nga xam ne day yàq koor kon yi nga xam ne dagan na ci ko woor bokk na ci mooy soccu boo xam ne nag tooyut te mooy soccu bu wow dagan na ci ku woor mu def ko ci bëccëg gi li ñu bañ kay di ko sip mooy soccu boo xam ne dafa tooy ngir cafka nga xam ne moom lay amee koo xam ne dafa mar gàllax ndiku ngir sababu mar gi te dara jëlu ci ndox ma loolu tamit dagan na ci ku woor koo xam ne daa xëye janaba maanaam amee na janaba sa nguut ba xëy ca fajar ga kooku tamit loolu dara nekku ci kooram yàquwut waaye na fexe balaa julli rek mu daal di sangu koo xam ne dafa yore feebar woor ba ci digg bu mu ragal ci boppam dolli ko feebar wala yéex a wér kon kooku mu daal di dog loolu tamit dara nekk ci waaye bu demee ba wér na daal di fay bisam boobu jigéen gi nga xam ne dafa amee doom ragal ni bu lekkut baa mu naan du am soow mum ko nàmpale te doomam jooju amut kenn ku ko ca mën a wuutu ci nàmpal ko mu ñàkk a woor wala mu fekkoon mu woor mu daal di dog loolu tamit dara nekk ci waaye danañ sopp ci moom mu daal di lele wala sax am na ñu ni day doon waajib ci moom mu lele te mooy joxe ñam bu dog jotee koo xam ne dafa ëmb ragal ak alku li ci biiram bu lekkut baa bu naanut kon dagan na ci moom mu bañ a woor wala mu dog ak kooram ngir ragal alku loolu ci biiram te du ci am benn bàkkaar ak leela ci moom nag kooku nga xam ne mooy aji ëmb ji loolu doonu warteef ki nga xam ne dafa màgge ngir sababu at yu bari wala mu ñàkk kàttanu woor ngir sababu wéradi kooku mën naa dog mooy mu ñàkk woor te du ci am benn bàkkaar waaye nag dañuy sopp ci moom mu daal di lele te mooy bu dog jotee mu joxe ñam ki nga xam ne dafa mar wu tar mu ragal ci boppam ak alku mu daal di dog du ci am benn bàkkaar loolu dagan na ki nga xam dafa nekk ci tukki bu dagan te tukki ba mat dox bu wàññ mu yéene fa am lu yées ñeenti fan jug ci njëkk fajar ga kooku tamit ak ñàkk wooram du ci am benn bàkkaar moo defee kon ñu bàyyi xel ki nga xam ne dafa feebar daal di dog kooram ñun la dagan na du tee dana fay bis ba jigéen gi nga xam ne dafa am doom daal di ragal ni bu lekkut wala bu naanut du am soow mu ko nàmpale mu dog dagan na waaye dana fay bis ba ki nga xam ne dafa ëmb daal di ragal li ci biiram ci bu lekkut wala naanut dana ko lor mu dog ga dagan na waaye ba tey day fay bis ba ki nga xam ne dafa mar ba ragal ci boppam ak alku mu dog kooku tamit day fay bis ba aji tukki ji nga xam ne neenal la mën naa bañ a woor moom it kooku tamit bu demee ba ñibbi si day fay kon loolu leen indi woon def ko yóbbul bis bi di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu